bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. lii ñuy tuddee politique ak politiciens yi de ñu ngi yàq réew mi ak ñi ànd ak ñoom. politique de boo ko doon firi si làkku arab mooy as siyaasa. baatu siyaasa nag si arab mooy nooy def ba ànd ak nit ñi di leen wan aw yoon pour yoon wa yóbbu leen fu baax, yóbbu leen si naataange, jële leen si ak ndóol, yóbbu leen si ñu war a lekk war a naan, ku feebar faju, ku jaaxle sa jaaxle jeex, ku boppam ubbu sa bopp ubbeeku, ku war a jàng mu baax nga jàng mu baax, ku war a am sécurité nga am ko, ku war a dund tranquillement nga dund tranquillement. lii de lañ doon xaar ci politique ak politiciens yi. malheureusement ñun suñu politique ak suñuy politiciens wax dëgg yàlla dañoo ëlëmal askan wi, dañoo lëndëmal réew mi, waaye dañoo yàq lu bare ci ay valeur. politiciens yi dañoo néew lool par rapport ak askan wi. dañuy wax ne Sénégal diggante 18 millions wala 20 millions. 20 millions ci ay doomi aadama ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. boo jëlee politiciens yi nga teg leen à côté, bu la neexee nga ne matuñu 1 million. waaye dafa mel ne ñoom dañoo doon réew mi ci seeni maam wala ci seeni baay. dafa mel ne réew mi ñoom ñoo ko moom. dafa mel ne ku dul ñoom amoo kaddu, ku dul ñoom amoo dund gu ñoŋ, ku dul ñoom sa dara warta jakk, ku dul ñoom sa dara warta baax. mbokki jullit yi, lii du dëgg, lii du yoon. réew mu nekk ña fa dëkk kenn ku nekk da nga am wàll ci réew mi, te réew mi la ko war a jox. kumma am ndey kumma amul ndey warta am ci am réew. bu ab régime yéegee ña sa bokk ñoom dong ñooy doxle, ku sa bokkut torox, ku sa bokkul ñu tam la dëmm, ku sa bokkul ñu tëj la ci kaso bi, ku sa bokkul boo waxee ñu saaga la, ku sa bokkul boo waxee ñu dëkkal la foo xam ne dëkkoo fa. ku sa bokk nag mën ngaa sàcc, mën ngaa tuumal gor, mën ngaa fen, mën ngaa def lu bon lu nekk, waaye dañ lay ragg ba nga set wecc, ñu diw la solal la ba nga jekk. mbokki jullit yi, politique bi l'islam xamu ko. suñum réew yàqu na, mbedd mi yàqu na ndax politiciens yi, télévision yi yàqu na ndax politiciens yi, oto yi yàqu na ndax politiciens yi. ñaar ñu bokk ndey ak baay dañuy tamante dëmm ndax politiciens yi. baay doom da koy jéppi ndax politiciens yi, baay day jéppi doom ndax ñoom. lii nag musiba lay jural am réew. pourtant boo demee Europe ña ngay politique, boo demee Amérique ña ngi koy def, boo demee Asie ña ngi koy def, waaye li am Afrique amul fenn. li am Afrique ñaaw na, waaye li am Afrique lu jara taxaw seetlu la.
mbokki jullit yi wax dëgg yàlla ku jël parparloo teg fële ku jël ak péete fekk teg fële nga xool ngay observer li xew ci réew mi da ngay daal di jommi da ngay daal di jaaxle waaye da ngay xam ne Afrique daal amagul sens ndax dina am sens man jàpp ma ko réew da lay jox lépp yow président yow premier ministre yow président assemblée yow ministre yow directeur nangam réew da lay jox lépp xañ ko ay doomam jox la lépp booy dem kenn du la téye ci yoon wi fu la neex dem ngay dundee réew mi oto bi ngay war réew mi la ko jox essence bi nga siy def réew mi la ko jox mu yére bi ngay sol te musoo koo am si rafet si cher réew mi la koy jox montre bi ngay takk si cher réew mi la ko jox kër ga ngay dëkk sax réew mi koy fay ndox ma courant ba lum mën a doon mën naa am sax ñu jox la ay oto yu bari yoo xam ne say soxna say doom say mbindaan lépp si ndoddum réew mi ana yow lan nga jox réew mi baykat bi xool leen ko sa tool ba li muy jox réew xool leen nappkat bi li muy jox réew xool leen sàmmkat bi xool leen moodu yi sa àll ba ndeysaan li ñuy jox réew ñooñu de li ñuy jox réew mi moo gën a rëy waaye moo gën a am solo ak politicien bi nga xam ne waaye moom réew a koy jox moom muy enrichir da ngay gis koo xam ne mësta am tubay ju baax dañ koy fal ñaari fan ñetti fan muy tegale ay kër muy tegale ay oto fan la jëlee lool te du may réew mi jàmm di fenal réew mi di wax lu dul dëgg di jaxase ay mbokk di jaxase ay penc li mbokki jullit yi ku si waxut complice nga politiciens yi may leen ñu jàmm te ngeen xam ne ëllëg yowmal qiyaamati budul fii tamit di àllaaxira si ki gëm àllaaxira man dama jàpp ne ñu bari si ñoom bu ñu ñàkkee dañuy gëm yàlla waaye bu ñu xasee am ngëm ga def leen di réer àdduna bii de du saxuwaay àdduna bii du kër waaye àdduna bi kenn du fi sax ragal leen yàlla te ngeen xam ne ëllëg yawmal qiyaamati la yàlla wax lu leer naññ la alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir waaye nag kallaa sawfa taalamuun thumma kallaa sawfa taalamuun kallaa law taalamuuna ilma alyaqiin la tarawunna aljaxiim thumma la tarawunnaha ayna alyaqiin thumma la tusalunna yawma idin an innaim xéewal yii de daf ñu koy laaj ëllëg yawmal qiyaamati ñi ngi ëppalante rek waaw di bonde si alalu am réew di yuuxu si espace réew jàpp ne yaa moom nit ñi jàpp ne yaa moom réew mi loolu mbokki jullit dafa war a xewwi te Afrique dong lay xewe maa ngi ñaan sama borom subhaanahu wa taala kàddu yi mu law fépp ba ki nga xam ne yaa ngi si politique bi te nekkoo si ni nga si war a nekkee nga góorgóorlu ragal sa borom subhaanahu wa taala ñun ñëpp ñu ànd defar suñu penc joxante loxo te bàyyi yenn yi bàyyi yu bon yi ñi ngi féewale waaye ñi ngi xotti ñi ngi yàq te yëguñu ko wala sax ñu yëg ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.